innani qabla al-baraaya hubbuhu soxlal jinaani li nga mu ci wax boobu yëpp baat boobu rek laa bëggoon a indi muy tulla min duni maqaami wa hayaati min dimaani kon ñun taalibe Cheikh Ibrahima doy na ñu roy bàyyi ci bëgg yonent bi waaye doy na tamit ñu roy bàyyi ci Cheikh Tidiane hubbu cheikhi Tijaani xarraqa qalbi fiihi amri dawman li cheikhihi baahu nga dégg fa mu lay wax naana Tijaani abul abbaasi ayaati qad faada minha qutubun lil karamaati li aisa alfaqru is jaat bi sayidina qutbi alqutubi faridan fi lmaqamaati bàyyi joxoñ ko Cheikh Tidiane naan ko xatmul wilayati sultaanul wilayati baabun lil wilayati miftaaxul wilayati joxoñ na Cheikh Tidiane te kat mi yëg yi moom la gaa yi di waaj kon bëgg Baay Ñas ci boppam nee na mbëggeelu Cheikh Tidiane dafay lakk xolam bi gis nga maanaam soo bëggee Baay roy ko ci li mu bëgg xam nga maxaqat zaatu cheikhi zaati Baay mu ne maxaqat zaatu cheikhi zaati wa awsaafun la wa awsaafi fa kulli adim jëmmi Cheikh Tidiane ak meloom wag léppam far na suma jëm ak suma melo ba boo ma gisee gisoo ma Cheikh Tidiane nga gis feneen bi gën a neex te gën maa neex nga xam ne su ma koy dund dafay neex ak man mooy fa Baay toogee ca digg law na gaa yi di ko xool ba ci yàgg mu ne leen képp koo xam ne newoon na bu gisoon yonent bi jaayanteeg moom loxo baa ngi ne leen ne képp koo xam ne newoon nga Cheikh Tidiane bu teewoon nga laaj ko laaj leen ma ko gaaña toog ba ci yàgg ñëpp ne tekk ne wedem Baay dugg ca néeg ba am waaju ko fa fekk ne ko sëriñ bi da ngaa waxoon ne ku ne lam bëgg a laaj mu laaj la ko ma nit ña bëri woon taxoon ma ne naa dugg si ci biir pour laaj la Baay na ko ba ma koy wax boobu Cheikhu Tidiane la waaye fii Ibrahima fi ne Baay bi ni na ko yaaman yuridu Tijaani ay musaafatan fi bayti baramatul fiha mukaafa walam aqul fanadan gis nga Baay nee na du ma wax mukk waxi bakkaar ak fannaaw wala mubalaqatan wa in aradta fa salniha muwajaha léegi nag problème bi mooy su ngeen bëggee wax ba si yonent bi wala Cheikh Tidiane ñëw leen suma néeg wax ji ma wax nii mu ne du waxe fannaaw du waxe ku réer boo xam ne dafa jaxasoo kaay leen ngeen ñëw jox ma loxo su ngeen ma joxee loxo jox ngeen ko Cheikh Tidiane problème bi nag mooy yéen wii di kat yi ñu ne ko amu ne bi maq bii di cheikh yi yéen ñi xamoon Cheikh Tidiane am na xet ak misk gu daan xeeñ ci loxoom bi tii mu saafaxa bi maq bii di cheikh miskun tii mu saafaxa kaay leen foon suma loxo bi xet ak misk ga daan xeeñ ci Cheikh Tidiane mooy xeeñ suma loxo bi moo tax mu doon ñu bégloo naa ne bushra hostula di xat am damadruko xassa imaamu Tidiane surtout am liko waaye mu ne bég leen man de bég naa ñu ne ko mu ne ko bég leen xet wa Cheikh Tidiane yore woon maa ko mujj amee mu ne ko ak lan mu ne ak yeneen yoo xam ne mi maa lastu alfasuhu yoo xam ne sax mënu ma leen koo wax moo tax wax ba la ne neexut a wax de lii Baay dëgg-dëgg moo tax sëriñ bi mënuñ koo wax waaye dañ ciy dolli cofeel ak mbëggeel ci ñun ñi bëgg waaye ñun xam nga fu ñu sante yàlla suma naa daa alal xalaa'iqi naadin Baay lépp lu alquran indi Baay daf ko leeral ba yàlla taxawee na wal xasri inna linsaana la fi illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr indi na islam iman ak ihsan ci benn saar bi tënk na fa diina Baay te wax benn baat boo xam ne ci la tënkee alquran jooju xam nga mooy lan xamantu sirra xaatimil wilaaya jamaatu bayna shawq wa diraaya ansuduni lisaanu xaali jaari taadusan bi nafaatil baari imtilaal xawdu wa qaala xatmi mahlan ruwaydan xat malaxta banni nee naa nag gaañu posé question yi bëri na waaye nañ laajagum ban sëriñ fi mas a taxaw ne ko yàlla doy na waaw yonent yi fi jaaroon sax dañ doon ñaan yàlla ndollal Baay dafa dikk ni ko yow yàlla sama ndab yi fees nañ amatuma fu ma def doy na duy naa ba fees doy na laa wax doy na léegi nag comme dafa duy ba mu fees li roogaat moo ñu daane lii moo tax ñu ngi oote yeneen bagage dañoo xamul li xaw nañ fexe ba àgg ca mbànd mañ dëppagum te tijjeeguñ ko moo tax léegi sëriñ ñu wax na ko fa suuratu Ibrahima tabqa tazakura mu ne leen sama jëmm ji man Cheikh Ibrahim dana des di leen fàttali suma melo yi dana des di leen fàttali isa abalil mawla alayhi wa tafakkura mata dafanuni fi turabin tahaddasu laqad kaana yanwil xayra law kaana musira man Cheikh Ibrahima bu ngeen gasee ba mu xóot ngeen suul ma foto seen loxo yi mën a bëreet nag bëreet góog nag moo jara seet mooy maratal oxra taraw na ajaban min faydi sal xat mi imaamunu jaba ñu jàppoon ne Baay dafa dee Baay foto waat say nopp wan la ne la man du ma sëriñ buy dee ndax fexe naa ba yow doo dee ki fexe ba doo dee lan na mut wala nax ya fexe na ba yow ba doo dee yow nga ne nag Baay dafay dee yow nga gas ba mu xóot nga suul ko mu ne ma jóg jàkkaarloog yow rayaat la rayab ñaareel mooy soobu waatu ñaareel bi moo tax ko soobu waatu ñaareel bokkoo ci Baay moo tax ki am ci benn bi suul ko moo tax mu ne nag problème bi fenn la